toogaay amatul de an dem kay an dem fa man sa gaale laa doon jëm nii booy maa gént géntu garaaw boo xamante ne. ba xaw yow lan la lay rappelé ba ñu lan la. maanaam gént gi booy neex na mais dama jaaxal dama tiital. collection laa defalal boss mu publier ko si compte am mais booy collection bi def buzz am ay j'aime yu bëri léegi boss woo ñu signé ñu benn contrat man ak yow mais bu ñu demee bay dem tak rek. gént gi mat foofu. boss woo na ma expliqué na ma nii nga wax nii détail gént gi détail par détail nee da lay signé li jënte atelier boo xam ne dem ay machine ay flocage comme yow li ngay def yow as styliste xaw ma. bu lay wax nii baay tout expliqué na ma tout. sa gaal laa doon dem nii moo tax ñu daje sa gaal la expliqué na ma tout. bon loxo du loolu baay. chaque jour ma wax la ko travail de maman. kon bu muy signé contrat bi. parce que def na ma pare. non booy loolu dëgg baay. booy kon ni ma gént day réalisé wu nii sama yére booy. maanaam boss. collaboration la bëgg. tey ñaar. yaay liggéey yaay fay part rek la ci dañuy am part la. kon part. mais toog loo bëgg. boss moom atelier ma nga koo fàtte. waaye lu mu am lu mu ci jël baax. waaw man naa jóob rek yàlla dañ dem taw waaye dañ ma dem nii bàyyi. waaw maa ngi woote Aliou wi si loolee nag yéen jàmm est-ce que ngeen kër gi jàkkaarloo kër gi ngeen ma fekkoon waaw maa ngi foofu si ginnaaw ok d'accord maa ngi leen xaar foofu. Salut boss. Ça va yéen a ngi si jàmm. am jàmm bu baax. yéen a ngi si jàmm. sant bu wér de. baax sonoo de. ñu ngi nii rek sant bu baax. ani waa kër gi. ñu ngi si jàmm bu baax. waaw Moussa moom moo waxoon que ni dag ñu wóolu woon. man maa waxoon nga ñëw fii maa ko waxoon sa xarit bi vu que dama gis que ni li nga ma defaloon rafet na trop bi ma ko dugalee sama Instagram dafa percé ñu bari ñoo ngi commenté di ma wax ne que ndax si bëgg léegi dama bëgg si am amoo place sa biir gaal ngay jobe moo doon la place de luxe nga nekk fa di job di defar foofu noonu flocage lépp loo xamante ni sa liggéey la bokk nga xëy defaale mais dama ci am pourcentage bi nag man daanaka du bari lépp ci yow lay delluwaat. non boss vraiment man kontaan naa loolu ci décision boobu nga jël parce que bu la neexoon tamit bu la ci fekk parce que bari na ay say morom yu jàll gis ñu temps te jàppale wu ñu yow nga ñëw jàppale ñu vraiment sant naa la si trop te di la remercier aussi. en fait loolu moom du dara yow doomu koñ bi nga yow sama deret su ma la jàppale war naa laa jàppale su ma la jàppale wu war naa laa jàppale man mii nii nga gis nii tey ginnaaw yàlla ni ma mel nit moom ko def jàppale ma boo ma fii ma toll kon su ma gisee koo xamante ni jeune talent la war naa la jàppale si métier bi mu nekk te yow jàmbaar sa xarit bi bëgg naa kii mu lay jàppale ci liggéey bi parce que liggéey moom daanaka kenn day xaw a métti léegi moom bëgg naa nga def sa bras droit mu lay jàppale si lu bari léegi je pense que ni document bi ma la envoyé gisoon nga ko. waaw lii naa ko. le document est déjà réglé. da ngay def fii signature empreinte léegi da ngay teg sa baaraam. nga signé fii. ok d'accord lii moom mooy waral ni que ni yow yaa signé quoi. kon affaire egsi na fii bu la neexee signé ak sa empreinte. oui mais yéen daal li ma leen wax gën leen a góorgóorlu rek léppay baax incha allah. waaw kon baax na xam naa ni di dem. sant nañ la bu baax nag. non lii du dara. merci kontaan naa si yéen. merci beaucoup. kontaan naa bu baax. ils sont très talentueux. waaye jàmbaar la ku leen jàppale ñu di